أعوذ بالله من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين وبمعونتك ينبلج الحق ويستبين. اللهم صل على نبيك العربي محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi ñu nekk muy jotaayu jokku mbokk ci yi nga xam ne yàlla ci jëmmam moo ko bëggal boppam. kon ñu ngi ci ziyaare ñëpp teg ko ci loxol Serigne Moustapha Bousso moo àggee ko ñëpp. comme ni ko Serigne Baye Serigne waxee waxtu bi dafa dugg yaakaar naa ne li ñuy def rek mooy ñëw ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee liñ bëgg a waxtaanee nag yaakaar naa ne lu mbooloo mépp di dund la mu jëm ci maanaam wàllum jumtukaay xarale yi. dañ ciy jël misaal nag lu mel ne Facebook wala WhatsApp. jamono joo lañ toll joo xam ne mën nañoo wax ne adduna bi yëpp dañoo gumba parce que daanaka kenn du defati jëf ju mat ndax WhatsApp yi wala Facebook yi. loolu nag ci lañ bëgg a wax tuuti yan lor la amal nit ñi ak yan njëriñ lañ ci mën a jëriñoo. Facebook WhatsApp jumtukaay la ci jumtukaay yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo. nit ñi dañ ciy dajee di ci ñu ëpp liñ ciy def am na ñu ci commerce am na ñu ciy waxtaan am na ñu ciy jokk mbokk. ci gàttal ñu wax ne WhatsApp mi ngi judd atum 2009. WhatsApp mi ngi judd atum 2009 ci loxol ki ñu naan Jan Koum moom moo créé WhatsApp. bi mu créé WhatsApp atum 2014 février 2014 ci la ko Brian Acton daal di jënd ci moom. kon nga xam ne léegi ki moom Facebook moom WhatsApp. nga gis ne application yi bees yi sax WhatsApp boo ko dee installé da ngay gis mu bindal la ci suuf Facebook. ñaata la ko jaayee 19 milliards. kon borom Facebook 19 milliards la jëndee WhatsApp. WhatsApp nag képp koo xamante ne nii am nga ko am na kàddu yu mu lay wax. kàddu yu mu lay wax bala nga koo jëfandikoo léegi nit ñi yàkkamti gi ñu yàkkamtee tax daanaka duñ bàyyi xel loolu. danaan la ci anglais know me before you use. If you don't know me, how do you use me? xam ma bala nga maa jëfandikoo boo ma xamul noo ko nga may jëfandikoo. yàlla sax dafa wax ne bala nga maa jaamu man xam ma ba pare. kon WhatsApp bala nga koo jëfandikoo da nga koo war a xam mooy lan. juróom benn sart la lay tegal bala nga koo utiliser. bi ci njëkk danaan la na la leer ne boo may jëfandikoo fi nga nekk danaa ko xam. tey jii problème boo mën a am ci àdduna bi buñ la soxlaa directement dañ la fi jël si. duñ naan localisation indirecte maanaam fi nga nekk da nga ko war a def. WhatsApp yi boo duggee fi sa profil bi nekk fi ñu bind alxususiya damaa xam ñu koy waxee ci français mais boo duggee foofu danañ la bindal localisation en direct. foofu boo fa duggee da nga koo war a def carrément da nga koo war a activer. loolu la wax bu fekkente ne activé woo loolu yaa ngi ci danger. deuxième bi mooy bi nga xam ne moom la lay gaaral
danaan la mboolem message boo mas a envoyé man dama koy copier garder ko. même Facebook noonu lay def photo boo fa mës a dugal boo ko dindee tamit ca Amérique boo demee da nga ko fa fekk ci seen société bi. kon WhatsApp ñaareel boobu la lay wax danaan la message boo mën a envoyé ak loo mën a wax dama koy denc, dama koy copier denc benn bi. ma ne ko waaw. troisième bi mu ne la mboolem koo am numéro man tamit damay am numéro. mboolem appel boo woote ci WhatsApp moo xam appel vidéo la moo xam appel vocal la dama koy enregistré dama koy xam. quatrième bi mu ne la mboolem photo boo ci denc mboolem photo boo am ci WhatsApp bi day agsi ci man mu neex la mu naqari la. cinquième bi mu ne la danaa la defal benn caméra boo xam ne ak benn micro boo xam ne foo toll moom moo lay suivre. nga ne ko waaw. sixième bi mu ne moo téléphone boo mën a jëfandikoo moo xam iPhone la wala Samsung la wala Tecno la danañ jokkoo kooku jëmmi société boobu ñu jox ñi mboolem information boo xam ne si nii def nga ko ci sa téléphone. nga ne ko waaw. kon juróom-benni sart yi boo dee tijji WhatsApp loolu la lay gaaral waaye li ci ëpp ci ñun bu ñuy ibbi duñ bàyyi xel loolu dañuy ñëw rek ibbi ko daal di jàll. kon loolu ay danger la. am na ci leneen yoo xamante ne nii daanaka ay njëriñu WhatsApp moom yaakaar naa njëriñam moom ñëpp xam nañ ko ndax toog fi nga toog di vocal ku nekk Amérique loolu njëriñ la mais li ñu ëppal solo mooy lor yi mën a jural nit. bokk na ci lor yi nga xam ne WhatsApp mën na koo jural nit mooy yàq temps. wax nañ ni nit ki waxtu woo xamante ne 20 minutes bu ko amee ci WhatsApp ci waxtu wu nekk bu ko jëlee loolu boo ko calculé waxtu wu nekk bis bi nit ki am ci 20 minutes ci WhatsApp bi boo calculé lépp day tolloog 20 at ak juróom te boo ko defoon ci ab liggéey 20 at ak juróom boo ko defoon ci liggéey 20 minutes yoo am ci WhatsApp boo ko calculoon ci waxtu wu nekk nga jël ko ca day tolloog 20 at yoo xamante ne nii boo ko doon liggéey moom ngay am ci liggéey. bi ci toppaan mooy li ci ëpp ci ñun tàmb nañ ko mooy partager te xamul li ngay partager moom mooy lan. li gaay naan allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna